daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng waat di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bi dugal rek ngeen mën cee jot. Asalaamaaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Makhtar Cissé ministre de l'intérieur bu yees bi neen lépp ngi jaar yoon li war a dem fa mu war a dem mu ngi fay dem ci biir réew mi ngir élection am le 24 mars 2024 bi dans les règles de l'art di woo candidat yi à plus de responsabilité ngir ñu am discours bu amal jàmm réew mi ndax Sénégal jël na suñu ay personnes ñu bëree ngi bind ci taskatu xibaar yi naan boo sàgganul élection di am ndax cour suprême mën naa annuler convocation corps électoral bi conseil constitutionnel jël dogal am nañu ko miin nag ba tëdd ci suuf ñii nee nañ ci taskatu xibaar yi Boun Abdallah Dionne la waa Benno Bokk Yaakaar gën a wóolu te moom la ñu jàppale ci suuf tey woo Karim Wade ngir gaayam ñëw jàppale ñii ñu jàllul ñoom ñu ngi def recours parce que à tout instant cour suprême mën na agir. Amadou Ba la ñu wax ne Macky Sall dafa bloqué ay fonds de campagne am moom Amadou Ba mu ngi woon Mbacké démb def na fa meeting bu mag waaw ba fu jël fa ay promesse daal ne bu nekkee président dina fexe ndoxum Lac de Guiers mi ñëw coalition Diomaye ñoom Idrissa Seck promesse yaa ngi bëri coalition Diomaye moom démb yëngu na fu ñu jaar moom day def doom quoi mobilisation amuñ ci problème mais bu Pikine bi moom xaw nañu toj chaise u APR bu foofa moom moo waral ñu ne sécurité 19 candidats yi dinañ ko dénk waa BIP pour plus de sérénité dans cette campagne électorale tey mooy ñetteelu fañu campagne waaw léegi kon Anta Babacar Ngom daan na mais 19 candidats yi nañ wax lu ñu defal Sénégal ci seen moomeelu bopp déggoowul ak Serigne Mboup mais Serigne Mboup même question la laaj te ba mu nekkee Sandaga Mamadou Lamine Diallo jaar fële Aliou Mamadou Dia ñoom Khalifa Ababacar Sall gars yi ngi def campagne électorale bu jaar ci yoon en gros tout se passe benn Sénégal mënut a